Assalamu alaikum. Ok, je vais vous donner le diable. Il est noir, mais dans la dégâtée, Inch'Allah. C'est un bon pour l'islam. Quand beaucoup de l'île, vous le savez, un article est au bord de la fête de la table. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit سبحان الله أي رب هذا من دور من مؤمن كلا بنده إلى دندل يا رسل الله يقوي موي قد أكبت ولا يريد أن يتوب عليكم لا معدود لحق الله أبو جرى يوخم من كل جامعة الله تبارك وتعالى ممرك ممرك جامعة حق mom moy ki nga xamne mo le bindé bu nek ko sunu wolé amal amal len ci katana inna allah ala kulli shay'in qadir amul mom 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 rek mom moy wërsegal est ce amna kuy wërsegal ko yalla amna kuy bindé ko yalla subhanahu wa ta'ala amna kuy dundal di ray ko yalla subhanahu wa ta'ala amna kuy def ci nit ko yalla amna kuy joxe di xagne ko yalla amul ci kaw mom borom bi tabarak taala rek mom moy def lool donc mom moy jamm jël suñu jëm yi suñu xol yi ñu daal ko koy jox ba jeex ci tax su ko defé ñun dootu ñu dess dara lan lañu nak ay ño xamné dañu jël jëbbalul seen bokk yalla sama maam yalla fu mu la orienté rek fokk ngay tax sa nak mak am wax yeen sa sama dafa waxal ñu ngeen dem yalla bu dul da ngeen ñom matu sa di ngeen dam seen banex depp li wax won ni am bob am dina ñu waxal am alquran ak sunna da ngay jang ajurumi manam ñi mu jangale islam lolu sunna